النبي المنتقى ساد إلى بيت للا إنا سوى إبليلا هب النبي للإله سورا ساد إلى المدينة المنورة. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbok julidi mbok talibi gëna sant yalla subhanahu wa ta'ala julli ci yent bi sant cheikhul khadim ñi ngi leen nuyu bu baax baax kenn ku ne ci turum ak ci santam te di leen siaré ñi ngi jittal ci siaré bi nak shaybul fadila cheikh muntaha di ko ñaan mu yagg fi lool ak mbolem kilife diine yi mu melni dafa am ñen ci mbok talibi yi sabab di sako ñuy fatlenté bis bu mag bi nekk ci sunu kanam di 18 safar ñu diko wax magal Touba tamu bari ay tour lol liko sabab lañu lañ doon bëgg ñukoy fatlenté ndax mom Cheikhul Khadim mi nga xamni mom moko sabab bind na liko sabab mo wax ni wa sababu khaybatil mubaraka anna Allah ta'ala arada fil azal an akuna safi'an li jami'at talamizati wa hala bayni wa bayna nasara wa adkhala fi qulubihim al-khawfa minni wa fa'alu ma fa'alu li yara akuna mutanashiran li anni law tanasartu la dakhaltu an-nara wal iyasu billah walakin asamani Allah min an-nari wa min kulli ma lam yarda li bi ja'i sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Seigne Touba khadim rasul mo waxat ni sababu khaybati an Allah arada an akuna minhu jaha wa an akuna khadiman fi dawmi wa an akuna safian li khawmi kon yoy moy sababu tukki bi señ bi neena sunu borom mo namon ci eussel may ko xane damay rambo mbollem samay talibe mo waral tukki bi sa borom dafa naret ma liggeel ko ci rewum dawmi sa boromit namu ma don borom daraja ju mak fa mom mo waral tukki bi ndax señ bi wax na ni bi may tukki dama melna am sax mo xam dañ ko rabbo ba pare kep ab jank ca kaw te dara nekul ca bir sax ma nit ñi wër sax ma wër gën wër sax ma te dara neeku ci nañ ci la joggé won wuti luma def ci bir sax ma kon moy sababu tukki bi tolo fukki fana juroom ñet ci wëru safar wi tukki bobé nak la ca señ bi am noné mako waxé ni wa sababu khaybatil mubaraka barkel gamu barkel la ci señ bi jele mo waral 18 safar gi ndax bamu joge di tukki bi moko may lamu ci am motax bis bamu fi joge di tukki te tukki bi may ko lamu ci am mo waral mu ci sante yalla di ci sante yalla diru bamu fi joge tukki bi da don sante yalla ci geej gi ba nimu delusé da don sante yalla ba nimu demé ganar dañu won di sante yalla ba nimu nekké ci yeen dañu won di sante yalla ba nimu nekké ndjarim dañu di sante yalla waye bimu nekké ndjarim nañ ci mujjuk ndjarimam nga xane ñangi wax naan ay 1924 japp 23 ci la wo mbolam ba mu ñew nak mu leen tiant gi may sante sa borom kat sa borom defal na ma ci lo nga xamni lot na ci sante ko man dong ñew leen sante lemako ba bu wis bi bu ñewete kep ko xamni sama mbeg la nga sante lema ci yalla liko tambale ganar ba gilem lu ci way man nga def ko ci ngir sante lema ci yalla sunu borom ndax bis bi di fukki fan ak juroom ñet ci wéru safar wi ma joggi won mbacke bari jëm ci liggéey bi may liggéey Seigne Touba yoonent bi sallallahu alayhi wasallam ci geejgi sa borom defal na ma ci lo nga xamni lot na ci sante ko man dong waye mbollem ko nga xamni sama mbeg la nangama ci sante la yalla sunu borom lola moy sababab tiant gi nak Seigne bi bimu ko santane dafa ni ngeen ko fonk lol ndax yeen mo gën ci yeen tebeski waye nak
mag ñi fonk gënu ko fonkon lool ba diko tuddé tebeskiyat ci lay señ bi ni leen kon de leen ko woyé ak magal wayé sante le ko suñu borom la wax ndax yaakaar na ni amna fenen fu mu bidde mom señ Touba radiyallahu ta'ala anhu wax ni anna Allah tabaraka ta'ala wahaba li ma askuruhu biha wa wajaba alaykum an taskuruhu ma'an wa salika arba'atu ashiya'in ni sa borom mayna ma lo xamni warna ma ci man ma sant ko way warna len yenit ngeen sant le mako ñent yi mbir yoyé nak moy sababas tant gi señ bi wote ñi diko ko sant le yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ci fukki fan ak juroom ñet ci wéru safar wu ñëwëti luko tambalé ganar ba gilem lu ci way am bu ko xép bu ko naw ganaw jang alquran ak khasida nu boole ko bernde yoyé diko ci santalé yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ci défal gi mu ko défal barkel gi mu ko barkel ci tukki bi nga xamni lamu ci jëlé mbollem ay talibé mënunu ko jéxal mbollem ñiko yaakar mënunu ko jéxal tiant gogé nak melna sëriñ bi dafa dem doon sante di sante ba yag nako suñu borom defé rek mu defé ko ndax suñu borom mo wax ci alquran ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman xam nga ni kon yalla akup yonentem yag nañu yalla ak malaakam yag nañu liggeel yonent bi waye dafa jek ba yag yalla def declaration ni mbollem yen ñi gëm yalla gëm yonent bi liggeel len yonent bi moy sallu alayhi na ngeen liggeel yonent bi motax señ Touba yit fofa la bamu agge ci di sante ba lott mom do nga ci sante gi dafa ni mbollem ko xamne sama mbeg sa mbeg la bis bi bu ñewete na nga ma ci sante la yalla kon yaakaar na ni lolu moy sababas magal gi dal dara waru lu ko lu tukki bi mu tukki ci geej gi te warona wara nek borom daraja fa yalla wara nek koy ram ay dongam wara nekit ko xamne da koy liggeel ci rewum dawme liggeey bo xamne ken musuko fa liggeel lolu moy sababu tukki bi nang mo sabab tiant gi ndax ci tukki bi la amé lamu amé ci tukki bi mo waral nang mu wote tiant gi kon bis bi mu joge fi di fukki fana juroom ñet ci wéru safar bis bobé la tambalé sante yalla mom di ci sante yalla dirub limu ne ci geejgi dirub limu ñibisi dirub limu nek ganar dirub limu nek ciyen ak fep ba bu ñewé jaarim do na sante yalla way nak da mu yegg yëkëti tiant gi boole ci mbinde fën yépp rawati nak talibi rawati nak julit yi nga xani am mbégam seen mbég la mu melni ni kon bu ni boy lacc lu waral tiant gi ci sayir de lool lan ci xamni li mo waral magal gi liko waral moy ni serigne bi waxna ni yalla maynako fukki mbir maynako yenti mbir yo xamni warna ci mom mu sant ci boromam waye nuy ñu sant lako ci boromam motax mu ni wa wajaba alaykum an taskuruhu ma'a wa salika arba'atu ashiya'in al awwalu an al muslimina wal muslimati al ihya'u minhum wal amwat bayna insi wal jinni wal malaikatu qarradu an yaridan serigne touba khadim rasul sallallahu alaihi wasallam dafa mbolem julit yu goor yi ak yu jigen yi ñi dund ak ñi faato mbolé seen jinne yi ak doomu adama yi ak malaake yi ñoom ñepp gëreem nañu ma gëreem lo xamni ñak gëreem ak xaram du ak xarab du ci top ba mukk serigne bi yi waxaat na ni mbolam ñi aju ci man wa sani anna man ta'alluhu bi fa khu khairum ila yawmil qiyamati yawm dukhulul jannati lati yuhidu mutaqqun mbolam ñi aju ci man fa xananu ñi aju wul ci man ba bani tabbi ajana je nga xani dañ ko denk way ragal yalla ñettel ba señ bi wax ni anna kullu hudawin yafiru minni wa yahshuruni wa yaqafuni neena mbolam non yi dañu may daw dima moytandiku te dañu ma ragal mbolam samay non dañu may daw dima moytandiku te dañu ma ragal ñientel ba serigne bi wax ni an kullu man yaddahu ila allahi wa rasuli walam yakun muta'alliqan bi fi sirri wal alan walam yusurni fa innahu yakunu dalan mudilan ma khawmi serigne bi ni ñientel ba moy kep koy wote
jëme ci yàlla ak yonente bi saaw salaam da nga ma siyaare si wala nga aju ci man wala nga bokk ci ñi réer tey réeral ña ngay woo. Kon mel na ne ñeent yi sunu borom da ko jagleel sëriñ bi, sëriñ bi di ci sant sunu borom ba pare lott ci sant gi woo mboolem taalibe yi nag ni nanu ci santal sunu borom. Kon mel na na ñeent yi nga xam ne julli yu góor yi jigéen yi képp kuy guul julli bu góor wala bu jigéen yaa ngi sant Serigne Touba di jinne di malaaka di doomu aadama boole seen ñoom ñëpp sant nañu sant Serigne Touba cant koo xam ne am mer dootu ca topp. Kon loola jàpp na ni taw fiixu sunu borom la gu ko yàlla defal. Muhammadun salla alaylahu musalliman badallana hulahu Muhammadun fardun yafuqu tasniya wa faqa jamhan wal hadaya muhniya darajatul muhtari qibl mursili biati law darajatul rusuli kullu nabiy